BM Production vous présente. Salam. Waaw ci loolu. sang bi maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm ba. maa ngi ci jàmm. waaw da ngay yeewu rek génn rek néeg ba ma foofu. ah. baax na maa ngi dem ci. yeewu ba si jàmm. te ñëw ñëw naa si jàmm de. alhamdulilah. alhamdulilah. waaye maa ngi génn maa ngi dem fi sama xarit yi ñëwaat. waaw baal ma gis la soxla woon naa la. tey li may doyee mënu xaar. non non mënu xaar. baax na wala maa ngi nii. waa toogal. ba si toog na. toogal. ki ne oui est-ce que Mariam mu ngi natt bu baax Mariam mi ngi natt de wóor na waaye bàyyi loolu dugal si yoon nekk na doom day damaa xam ne foo piqûre rek ma naan fa doom moo tax ma la koy wax de foo pikiroo ma naan fa ay doom dëgg la waaye tamit bu mu tax mu ànd ak yow di dem marché ngay tur kuy natt ak ku dul natt dugalu sa problème sang bi. waaw. seetloo dara si kër gi. seetlu dara ci kër gi lu xew dafa am lu nekk ci kër gi wala. maanaam yow boo xëyee gàddu sa saak dem. te man mii jigéen saa bu ma xëyee di daw pour def ci kër gi. loolu ba kañ. xanaa awa. man xanaa doo mën ñëw li may wax nii xanaa du nekk loolu nga may doyee de. su ma la doyoo loolu lan laa lay doyee. gis nga yaa mën di defal te yàlla tax gis nga man boo ma toppee ci ni ma mel wala nangam ak nangam kër gi du nii lay kër gi di mel duñu lekk duñu naan yaa ngi def kay góor baax na jigéen baax na kay defal ci li ngay def rek xëy na bu ma amee dinaa def. salaamaaleykum ci loo ne yaa ngi ci jàmm nam naa la de yaa ngi ko naka xale yi ak sëñ bi ñu ci jàmm dafa man tey ndugu ceeb lay togg ndugu ceeb nga waaw dëgg la kay lépp jàmm waaw dem dem ci marché fii lay man fii rek laay nduggee jànk waaw gis nga di jënti sa problème seytaane nga de yow mi mën a déggal du ma taxaw ci taabal nday bi nday daa am lu ma la bëgg a laaj de Fatima moo may lépp xaalis ci natt bi ma ne naa ci waxtaane yow comme te yow sama doom de te yaa ma dëgg yaa ma gën a naan di jéggi yow daal nii rek ba kañ. oh xam nga man lan mooy sama problème bala maa xëy génn rek mën nga ni heure bu ma waajee pour génn rek nga jàpp ko sa yëfu yaa Seyda yii nii man takk ma jabar mu toog bi di ma waar damaa takk pour nga seel ma li ngay wax pare na wala parew loolay sa tontu. yàlla baax na. maa ko def loolu tax it booy soko yi takk jàpp bi ay takk ay yaa Seyda bu kenn xam pare nga li ngay wax wala parew loolay sa tontu. loolay sama tontu waaw. ak weeru koor jii di ñëw dëkk bu metti bii di dangi daw suba ngoon. nga loo wax de weeru koor yow wax nga ko dèjà weeru koor gaa gi ñëw danga koy wax ñiy woor yow ba nga ma xamee ba léegi bi ma la takkee ba léegi mos nga ma xamee woor yow ba ma lay doxaan sax laa xamee maa woor man woor defuma ak moom nen ah. ci yàlla ne koor daal doo ko def mukk.
waxoo da nga koy wax ni ko man kenn jàngulu ma koor man nii la ma yàlla bindee ba ma nii ma mel rek ah te man li ngay waxuma ko man dañ maa yàqamti dañoo war a génn ni léegi yàlla baax maa ngi ñëw nag te mboxam sa bi ma la waxoon nga defaral ma ko nag kii ma ko àgg leen ma ko maa ngi dem ba ci kanam en tout cas daal xamal naa la leen xaalis bi koo koy jox na nga ko xam wala yem de non man sama doom alalu mbooloo nga yor koy jox xaalis bi na nga ko xam noonu laay def li nga ma wax nii noonu laa koy defee moo tax ma ne xaaral ba ma ñëw bi ci table bi laa jàllale sa avis ndax yow xam nga sama doomu ndey nga du ma def leen loo xam ne da lay ump moo tax may naa la laaj yow mi sama xaalis bi danga ma ko dul fay kan nan la ko fay tay damaa nekk si ay jafe-jafe rek moo tax jox ma la xaalis bi jafe-jafe yaa ngi xaalisu bëgg la a lan suuf ndey day ñëw ci sama taabal bi ndugg ba doyal ne ma maa ngi dem ñëw du ma ko dégg doom ndey dinaa ko gérer loolu waaw am mi problème ngay- ñaata la 1400 la non non am problème dinaa ko gérer ndey bu ma lay leb bi kii fekkee wu ko woon de man nga sama yoon new yow Tay instant damaa bi nekk amoo loo wax kii instant moom moomay ba noppil seytaane bi bëgg a dee da ngaa sama yoon newu ci seytaane de loolu. nday comprendre seet ma amul ci problème dégg amul kii bu problème ko topp nii nañu ko yàlla di dénkee nañ ko téye nii du dëgg inchallah voilà amul des problème. seytaane moom jaru ngay wokk sa dokk bi bàyyil fu ñu dem ngay jéem a def ay affaire awal li nga ñëw ñu dem kon yow li nga fi taxaw di wax yëpp kon yore nga kii doom day seytaane amul problème fi ne fumiste bay bëgg a dee boo jógee ñëw jàpp sama taabu bu lebaatu ba son di jaay seytaane waaye di nga xam ne man fi nga may fekk bañ góor bu ñàkk fayda mag mais gis na yow moom bay mel ne góor gu ñuy dab di ñan gis na sa kii nii war nañ cee wax ak ministre bi. xam naa mu ngi sama xeeñ taawal bii moom voilà su ma ko ki ma mënoon a dañ ko tuxal waxul dëgg. dinaa ko tuxal ndax man Xam nga kanam bi may gis voilà. bëgguma ko ñun ñoo la doon bëgg li ngay jaay baaxut. lii baaxut keneen ku fi ñëw may ma ko ne lii baaxut. lam tooro may ma jëlal maanu laa def ci seen mbir ndax fii la jaay kat jën bi ñëw di jaay nga liggéey ko wallaahi ba mu dox mi ngi nii ñëwatul sama kanam. yaa ko fi jëlee waaw fekk moo tax ngeen toog foofu keroog xam nga laa ko keroog dama koo bett fii. da doon suuloo de nee na Lamine yàlla moom xëy man moom mënul ci man dara ndax man jooke la ndaawa man moom jooke la man mënoo ci man papa ñe da ngay tudd ma xool rek ñàkk ngeen fayda de man moom man da ngeen nga di xool rek dàggasanteel man jigéen gi ah yow man ñàmbu ñàkk ngeen fayda waaw ci loolu maa ngi fi génne sëñ bi xale yi ñu ngi fi baa ñu ci jàmm ñu baax ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah alhamdulilah waaw sama tànki tey de tànki jàmm la rek ci affaire xaalisu kees bi ma la joxoon dëgg la ndax xam nga umpale woon ne xaalis bi xaalisu kees la instant yi natt bi léegi mu fekk dëgg la te bu natt bi fekkee gars yi dinañ ma laaj ana xaalisu kees bi dëgg la ma ne nag naa ñu waxtaan ak yow ba xam ne xaalis bi jekkandiku na nga jox ma ko balaa natt bay fekk nga rek gars yi yow yaa ma gën a xam gars yi ba ma lay jox xaalis am na lu ma la waxoon wallaay dëgg la moo taxoon ma ne xaaral ma ñëw xool noo toogee ndax yow moom sana yi nga xam ne koo lii ba tax moom ngay dikk di ko takk fii di ko jaay moom da yooyu lay jaay li muy jaay dara baaxu ci yow da ngaa soxor lam toor li muy jaay dara baaxu ci wax na la dëgg sa solo yi yàgg yaa fi war a jógee xotal nga marché bi jaayoo dara lu baax loolu duma si wax faux information yi bon yëpp yaa koy joxe yow da ngaa soxor ñàkk fayda tax yow moom duma wax ak yow man aw ma gën a xam yéen de Seeku Yàlla mi nga gis moo tax nga ne kii dafa yàgg waa xanaa gisoo Coupe d'Afrique bi xanaa yoroo télé Sénégal moo jël Coupe d'Afrique bi yëgoo loolu ñàkk fayda tax nga foog ñu jaay Ah. kii moom war a def yëfu góor bañ a toog ñaan di jaay bañ a ñaan fii nga dem kër Moussa la maire yow xam nañ la gars yi dañ lay suturaal nga dem kër Moussa la maire mu jox la enveloppe waay nga daal di tëgg wëndeelu sa gars yi Bi dañ dee lay jàppee ne xaw ngaa gee yow yow kañ nga génn jeel kañ nga génn jeel xam nañ ko teggil prix bi buñ koy teggi ngay gindi sa ndel amatoo njañ ay njañ nga defoon te xam nga dindi prix bi dindi ko mairie ay mairie boo ko dindee njañ bi mairie yoo ko sàccoon mairie ñoo ko damay tëjoon jaay ngeen dul jaay sàcc natt jàmbur bi natt bi nga sàcc bi ñëw la jeex d'abord ñëw bi nga ñëw man la waroon kon maa ngi ciy jéggalu bu baax dëgg la am waaye xaalis bi fàttewu ma ko dafa fekk ne rek fi mu nekk nii jamono moo ma xaw a jàpp dëgg la loolu rek la waaye dama lay ñaan rek nga muñal ma tuuti fii rek ay fan bu ma jàppandikoo incha allah dinaa ñëw ba sa kër ma jox la ko comme nag ma ko joxee woon dëgg la maa ngi ciy jéggalu bu baax nag déedéet awa amul maa problème ngi ciy jéggalu bu si la baax jàpp mën na maa jàpp ëllëg dëgg la dëgg lii la du dara dëgg la dama waxoon ne rek
naa ñëw ñu waxtaanee ko dëgg la bu ko defee yow comme te nee nga ma naa la muñal ba fan yi ay fan naa rek la muñal ba ay incha fan allah man dinaa fi di siwaat ci kàttanu yàlla suñu borom bi amul benn problème yàlla baax na yàlla nañu yàlla wane la laa ci jàmm amin amin bu ko defee nga jàppale ma ci loolu rek allahumma amin dégg nga baax na waa yaa ci mën a jàpp jàpp dégg naa la bu baax incha allah ama jàmm nag moom yow dinaa wax sa gel wax ci bari na Hadj Moussa Toro na ngeen def Toro yaa ngi ci jàmm alhamdulilah naka suba si jaw fara Nijaay Samb jaw fara ma jaw xoor Samb ma jaw xoor wallahi su ma jaayee journal jox buur al ko taas waaw li ngeen dafa bari trop bor bi ñu amee fay ko ni na mel jikkoom la de moom li muy jaay baaxul li muy jaay neexul bari ci boole ci bon xol bee bon jërëjëf buur li muy jaay baaxul jërëjëf bàyyi sama jaay li ngeen ñam Moussa wuy ma lan moo xew tey ci dëkk bi dëkk bi li xew moom bëri na waaye ci wàllum Coupe d'Afrique bi daal lañ ñuy waxtaan Sénégal bi mu jël waa Maroc ba léegi ñoom nee nañu nanguwuñu bàyyi daal ba nii lan moo tax ma gën a jëkkas ñu ko waaw toog balaa nga daan ni baax na xam nga kii moom moo waroon pousse table am bëri garaawul Maroc sama table Maroc wax Maroc moom problème am mooy ñoom Coupe d'Afrique lu tax ñu ñàkk loolu moo leen mit lu tax waaw tey mën naa la wax lu tax lan toora yàlla dafa dogal waaw soo munul da ngay bàyyi ñi mën def waaw dëgg dëgg na est-ce que xam nga ni Coupe d'Afrique bi danoo dellu newetaan yow boo xooti jaal sa lii ndax soo xoolee bi action bi amee xaw ma Birame Dias xaw ma bi affaire bi amee automatiquement waaw xel mi dellu nañ ci jamono ji nii def newetaan wallaay Pape Thiaw li mu def dama cee ànd am na fooy toll nan la dagg nan la rey wallaay tey suñu deful woon noonu coupe bi dañ koy ñàkk ñu gañe waaye bi mu duggee ba mel ni sangu waaw Sadio Mané naan waaw mel ni bi mu génnee ba ni nii oto bi ay coow ñàkk nañ ko man da waaru naa mbaadu waxu nday yow bi day bëgg a ñëw nii ak xaalisu keesu jaamur bi yaa sayda mii waxu nday yow bi day bëgg a ñëw mais yàlla baax na yóbbul est-ce que xam nga leen waaw Brahim Diaz bal bi nu mu ko def xam nga Brahim Diaz bu ñuy dur bal bi waaw maa ngi toog jàpp sama ñàmbur wallaay yor sumay mbir yoo xam ne maa ko jëlee woon biir Casamance toog sama paa bee ba ko joxoon loolu ñax muy yëngal xam ngeen Diaz gauche la waaw xam ngeen lan la tax mu dur bal bi droite xamoo ko xam naa ko daa bëggoon humilier dañoo bëggoon humilier rek parce que moom da koo palenka maa jaxase xel mi bu ñu yéexoon tuuti day ràmb bëgg bal mi dëgg la moo tax Sénégal nan fi ñaan jàmm salaam ndax fu maam Maodo ñaan Serigne Touba ñaan fi maam Limaamu Laay maam Baye Ñas canaba foofu jàmm rek moo fay am lu dul jàmm ko gën kon nañ leen ànd ci jàmm Sénégal jàmm ko yor wallaay bokku ndey bokku baay des fois nga ñàkk ñu àlla kaas ko be Alaaji Moussa jarul bon xol Alaaji Moussa li nga wax am na solo parce que réew mi jàmm jooju ñuy wax dafay nekk waaye nouvelle génération bi judd waaw adi sama dëgg kan waaw seen xol yee bon waaw bon ñi fi ne maanaam li ñuy jaay baaxul ba pare boole ci xol bu métti léegi bu leen dugg ci loolu non dañuy waxtaan dëgg la xoolal dañuy waxtaan Moussa dañuy waxtaan dañuy waxtaan ak nañ ñuy jaay defar ak nañ ñuy jaay di jaay loo xamante ni nii xëy ma kafa tamit mbir mi daal mi ngi noonu Maroc mënuñu woon a gañe waaw loolu moom te bii leex suñ ko tëggoon tay Sénégal dina ko walaat ba mu nooy Nijaay Samb waaw Nijaay Samb yow sa xol daa rafet te yow lu baax rek ngay wax yow askan bi ñu mel ne yow lañ soxla waaw wallaay ñu mel ne yow lañ soxla mag daal jar naa bàyyi suñu réew kii xam nga kan mooy maamam dara ñun xam nañ ko de déglu ma rek kiñ nga Abidjan sans ak ndala sa maam la ñun xam nañ loolu yéen bëggoo leen ñu mais mënoo leen ñu ñun dara yow congolais nga Moussa ba léegi sàcce ko xam nañ ko de dama goon lu misli de rëbës waaw du ko góob de maamam mooy bëggoon sàcc suñu final waaye ko jóge liberté ci yàggul de Sénégal daal li ma leen mën a wax mën leen koo wax benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar wallaay na góor jàpp ci góor soxor góor rawale góor jàppale jigéen ñi dem ànd wallaay mais Baye Moussa Baye Moussa yéen nga ni ma jàmbal jaañ day ñëwaat men mi sa cam ndaw xaw ma daal lu mu def waaye daal dina ñëwaat moom fu mu nekkoon Canada ba France mu ngi woon France ah waaw mais dina ñëwaat dañu ñëwaat ci réew waaw day wor si incha dina wor si waaw damay ragal mu ndogoo fee fële
ah jaroon na ko de jomaay woore na fële de génn dem pale wuy waaye moom bu fa ndogo dafay corché sa waay nan leen wuy ma nan leen waxtaan sunu mbir bàyyi mbiru jàmbur ñun sunu mbir nan leen waxtaan sunu mbir dinaa dëgg di jaay Samb fii mooy kër buur dañuy waxtaan actualité waaw doonte actualité la ñuy wax nan leen waxtaan sunu mbir actualité mooy li nga xam ne moo xew ci jamono bi Sénégal Maroc jàll na nan leen xool li nekk sunu kanam éduqué njaboot gi teg nit ñi ci siraatal mustaqim ak maire itam yu ñu yar maire yi ak ay paa munoo ma alta paa yu réew laaj Moussa xanaa déggul li ma la wax bor bi mu amee daa bari jërëjëf su xarit de keneen jërëjëf xarit dañ koy tànn war ngaa bàyyi leb de yow tamit xool beneen de ma ne war ngaa bàyyi leb takkal jabar ma ne war ngaa bàyyi leb yow tamit takkal jabar nga fexe wut ci loo jàpp xanaa boo ñëwoon fi sax boo ñëwoon fi sax jaay limon ak kii ma bàyyi la kii nga concurrence ak kii